daanaka bii mooy ñetteelu yoon boo xam ne lu mu wax ni maa ngi jégglu bi jàppam gi nag Assane dafa jëmoon nag ci loo xam ne daal jàppoon nañu mënee su ko woon a ñàkk woo ginnaaw bi ñu dee déglu ku fi nekkoon ministre de la justice mu am ay wax yi mu ci wax ñu woo ko moom nag nee na moo ngi jégglu dafa juum ñaareel bi itamit nee na pare woon na pour dem ca plateau ya rectifier waat ay waxam fekkoon na nag bay wéy mbuus suba lañ ko war a àtte waa am na solo sony bu Omar Sow da wax dëgg yàlla li mu def bëriwut acca bismillah ñi def lu bari mooy ñi koy éviter liberté de la presse non mais boo fee éviter nga nit ki te nit ki ngay éviter xam nga ni mënut a wax xam nga ni bu yaramam tàngee day wax di dem lekk nga arrêté émission bi doo arrêté émission boo noppee nga dagg ko nga bañ a def direct waaw ku mënut a wax xam naa du direct sax mais boo noppee da nga koy dimbali nga ne ko kat lii nga wax nii bu jàllee mën nga si am problème mën la wax nga dëgg dindil ma nga ne ko ak lii bu jàllee mën nga si am problème mën la wax nga dëgg dindil ma waaye saa boo ñëwee arrêté ñu capté ko dugal ko si kaso bi doo fa teg sa tànk ñu koy retourné parce que mooy kan la mooy ndaw si borom plateau ñu koy éviter fan yi yëpp ñu koy yóbbu ñuy tax am na ci femme boo xam ne moom ku mu xëcc bañ dugale ci kaso bu mu xëcc keneen waaw nañ bàyyi loolu nañu arrêté xam nañ ni mënut a wax man saari nit macha allah mën naa wax de kii Macky Sall faloon ko waaw conseil la woon moo taxit gis nga ni réew mi demee woon moo doon conseil président Macky Sall ministre de conseil gis nga ni réew mi demee woon si ay conseil kooku mu wëlbati ko saa bu waxee ne maa ngi jégalu damaa juum wax yooyu lañ daan jël di ko conseil njiitu réew te ñu faloon fukki at ak waaw léegi nag kon ñi koy éviter nañ bàyyi li ñuy def nit ki boo ko dee éviter nga xam ne am na ay problème ak yoon ci mbiri évitation yow mi ko éviter yaa ko war a dimbali def enregistrement di enregistré bu noppee nga digluwaat émi wala yow mi ko éviter muy wax ngay wax xam nga ni lii mën naa am problème bu noppee nga ne ko nañ wàcc ci rési bu ñu demee nga ne ko nañ daggal ko lii ak lii ak lii loolu mooy yoon mais yow da ngay toog na yow daal sa yoon nekku te buñ ko arrêté doo ànd ak moom wuy ji loolay ngor buñ ko arrêté da ngaa war a ànd ak moom wuy ji buñ koy retour de parquet ngay xëy di dem di ko yóbbul ay ndékki bañ defeere ko ngay xëy di dem mais est-ce que duñ defaraat affaire yi maanaam yu mel ni bu ko nit waxatee sa plateau nga bàyyi mu jàll buñ ko woowee non dañ laa war a woo ndax yaay responsable bi léeg-léeg sax nga gis ko na li nga wax ni garaaw na de li nga wax ni est-ce que doo retour de bëgg waa ji wax waaw te doo ko dagg waaw wax nga dëgg waaw li nga wax garaaw na te daggoo ko kon ñi nga xam ne ñooy éviter nit ñi nañ leen di dimbali fii plateau bi yaakaar ma nit jaaragul na fi dem kaso te du am bu soobee yàlla waaw nit waxagu fi lu la yóbbu kaso te du am bu soobee yàlla ndax dañuy dagg fii émission boo fi def bu noppee dañ naan la point bi ak point bii de mën nga see am problème wala mën nañ ne see nangam nga ne wax nga dëgg dañu daggal la fii def nañ fi émission boo xam ne direct la woon bu ñu noppee dañ ko yóbbu privé si privé dagg du kii ko dagg yu bari dindi kon ñëpp nañ def noonu nañ dimbalante nit ñi waaye di jàpp nit ñi di leen éviter ñuy mënuñoo wax erreur kese la ñuy wax ñuy dem si kaso bi loolu mën naa ñàkk nañ leen dimbali dañuy gërëyee tuduñu ay gërëyee buñ toogee si plateau bi di ñàngal nga jàpp ni kii moo la supérieur yow mi ko éviter nga doon ku ndaw si moom doo ko ñemee sax corriger muy ngandalu te la muy mujje maa ngi jéggulu lott di jéggulu bu mu ngandalu ba jaaxal la nu mu mën a toll jàkkaarloo mu nga ne ko li nga wax bul ko wax noté foofa boo noppee nga dindi lépp joxe hélas macha allah saa de buy wax yi xulli bët yi Assane waxal normal rek non il faut ñàngal merci beaucoup très bien yaa ko taaj yaay dugalaat léegi danse bi jërëjëf alaaji waaw Omar de bii mooy ñaar wala ñett yoo xam ni benn